أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq borom nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ummi salamata radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha anha raadin daxalat aljanna rawahu tirmizi wa qaala xadiisun xasanun ummu salamata yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ayyuma imra'atin bu mu ci jigéen maatat joj faatu na wa zawjuha te borom këram raadin aji gërëm la anha walis ko daxalati kon mu dugg aljana jigéen joo xam ne faatu na te borom këram gërëm ko dana tabbi aljana ngërëm la nag bokk yi ne aaje woo yow may gërëme itam doon ku ñu gërëm waaye bul gërëm goo xam ne soxna sa ngay gërëm dafay dox ca la neex rek waaye toppatoo ba xam ma ngay dox ca la neex yàlla am déet lijjanti ba xam moom ma ngay am ngërëmal yàlla waaye daal ci la neex moom bu cay dox rek xooloo ba xam lu neex yàlla am déet rek sa xol sedd nga ne gërëm naa ko loolee kat taxul ñuy wax gërëm kon nañu bàyyi xel xadis ba nga xam ne yonent bi waxoon na ne jigéen su toppee yàlla la ko war ci wàllu julleem kooram azaka mu def ko ay itam topp borom këram ëllëg yowmal xiyaam dañ ko ubbil bunti aljana mu dugg ci bu ko soob waaw nag kon nañu bàyyi xel ca ngërëmal yàlla xam ne yow borom këram bay gërëme itam na nga fexe ba am ngërëmal yàlla nekk ci la neex yàlla soxna sa itam nga fexe ba di ko bàyyi xel ci la neex yàlla nga xam ne lépp loo xam ne ma ngi koy def te dëppoo la yàlla gërëm yonent bi gërëm ko nga moytu loo ko fexe bam lay toppe ci la yàlla gërëm te bañ laa topp ci la yàlla gërëmul nga xam ne kon lam lay toppe doon lu la neex ba nga koy gërëm na doon lu yàlla gërëm boobaa kat gërëm loolee dina daal di dëppoo ngërëmal yàlla ngërëmal yonent bi tabbi aljana daal di taxaw waaye bu fekkee ne yow la neex rek jëng koy gërëme waaye bàyyi woo ci xel la neex yàlla ak yonenteem loolee kat taxul des di wax yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islam astata ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu